salaamaaleykum sama gars yi bienvenue sur Africa Tech. Bon, j'espère que yéen a ngi si jàmm. Voilà, tey nag dama dikkaat ak yéen ci astuce yu paramètres parce que paramètre moom dañ ciy gis ay astuces yu bëree bëri, donc comme ni ñu ko waxee woon rek lépp du mën a ne si benn vidéo, donc dañuy def peu à peu. De ce fait dinañ mën di trouver yu bëree bëri. Voilà, tey dañoo dikkaat ak yéen ci benn astuce boo xam ne mi ngi nekk ci biir paramètre. C'est une option tellement importante quoi. Donc li ma lay conseil mooy nga suivre vidéo bi jusqu'à la fin, mais dama lay wax bu fekkente ne tu es de nouveau dans la chaîne nga dem nga abonné ci chaîne YouTube bi. De ce fait da nga mën di gis bépp vidéo buñ ci dugal, mais aussi ngay bës cloche bi boo ko defee comme ni ma la ko waxee dañuy ñëw automatiquement, mais aussi ngay partager vidéo yi te di ko aimer. Voilà, donc léegi dañuy ñëw paramètre toujours. Voilà, léegi boo ñëwee paramètre da ngay ñëw accessibilité, ensuite nga ñëw interaction. Voilà, ensuite boo ñëwee ba fii nga ñëw assistant menu nga activer ko. Voilà, déjà boo ko activer tu vois ici benn option. Voilà, léegi tey lii moo ñu tax a jóg. léegi dañ lay wan yan astuce moo si nekk ak yan fonctionnalité nga si mën a gis quoi. léegi boo ko bësee voilà, boo ko bësee da ngay gis fekkente ne da nga bëgg a def sa benn volume, mën nga def volume bi fii nii sans pour autant ngay bës les deux boutons là. Voilà, mais aussi su fekkente ne da nga bëgg a utiliser en mode curseur, c'est-à-dire comme si que tu as une souris quoi. Voilà, tu vois le curseur ça marche. Voilà, boo ko bëggee même si vous voulez activer ça, voilà, vous voyez toujours se lever avec le curseur quoi, tu vois. Mais aussi il y a beaucoup d'astuces quoi boo fi duggee di ko mën a kii léegi. Mais aussi fekkente ne da nga bëgg a def sa téléphone en mode veille, c'est-à-dire da nga ko bëgg a fay écran éteint, boo ko bësee téléphone bi day fay automatiquement. Mais aussi fekkente ne da nga bëgg a ñëw en accueil, tu vois, automatiquement nga ñëw en accueil, tu vois. fekkente ne da nga dugg fenn yaa ngi bëgg a retour, automatiquement nga def sa retour mu daal di génn. donc fii dañuy jàll bu ko defee ñu gën leen koo leeral. voilà, léegi ñëwaat nañ fi. léegi yow bu fekkente ne da nga ko bëgg a def en apparence, c'est-à-dire da nga bëgg da nga bëgg astuce bi lii nii mu feeñ loolu. voilà, boo ko defee nii dina nekk en apparence boo xam ne doo ko mën a gis bu baax, mais aussi boo ko defee nii voilà day affiché automatiquement, donc mën nga ko bàyyi nii. donc yaakaar naa ne loolu la woon. ñu ngi lay jaajëfal di la fàttali rek kay abonné ci suñu chaîne YouTube yi tey wéy di def say commentaires comme ni nga ko soobee. De ce fait dinañ la mën a répondre. donc merci, à la prochaine.